mais sama gars mais baa yéen a ngi waaj. la si laa nekkoon sàng ba léegi sax di laajte ba xam lu mu demee ak gitoo bu mu rafetee nii 31 bu ñu sànni suñu bopp far demee nag yàlla indi galas ñu ñëw nii. gars yi gëj a sànni suñu bopp xool Esplanade nu mu rafetee. borom la 31 bee ngi nii 31 décembre kenn moo ko moom. muy maa lay doon wax ko kat doomu ndeyam Modou Mbaye. soo seetloo li ma yem léegi ni xale yi. booy xanaa yëgoo leen lu xew fii si 31 décembre bi. Galass mooy saxal Modou Mbaye conseil bu rëy sax. loolu sunu biir sax ñun ndaw yi ñoo ko moom. yëngal bisu Modou Mbaye yëngal. di ma nettali la sama ngeen jëndanga. waa jàmbar. waaw mais gaynde mais man dama coow lay bari. mais gaynde coow bu léegi nii ay booy ñuy toog di waxtaan si loolu. mais coow li moo bari man li ma gis a gën a garaaw ay xale yu ndaw. mais 31 décembre man dama yéemu si yàlla te dara ñëwagul. mais loolu ñaari tali Grand Dakar Biscuiterie Castor HLM. mais Sicap bi ñëppay wax. maintenant ñëpp a ngi ci coow. mais yéeme na doy na waar doy na waar doy na waar. mais Galass le 31 li ñu nar dina doy waar. waaw mais. tooñ nga de. yow gars dama ne tooñ nga. waaw mais lan la amoo. dama bëgg. waa Grand Dakar 7 heures nañ génn ndax luwe naa 257 cars yu jóge Pikine. man comme que coow li bari nii man dem naa waajal le 31. yeggal toog fi xaar yow na nga yow. mais maa ngi woo waa àdduna waa Sénégal di woo waa Bentali Ñaar Tali Grand Dakar waa bu ñaay asalem 1 ba 6 waa Sicap waa Colobane fépp fu fan si Galass nekk waa Pikine ñu ngi leen di woo di jiital nag si woote bi artistes yëpp suñu mbokk artistes yi ñu dëkk ak suñu ñaari rakk aussi muy Khadim Tarba Mbaye ak Abdou Galass ñu ngi leen di woo ci bis bi ndax ñoom ñoo dëkk suñuy rakk lañ suñuy jarbaat lañ suñu lépp lañ ñu bëgg gaa daje fi 31 décembre ñu jox leen lu amul fenn lu bees tàq dana neex dana yëngu gaay